tëb rëb dina rëbba tëb science rëb tëb xool fu sori rëb tëb dina tëb rëb dina rëbba tëb rëb tëb gis nga mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet ni rës xaña moo dee rek di rëb rek di tëb di rëbba tëb yaay maa ngi jaay ngi andi ma defaral la sama bopp bi kaay. sama bopp yaay waaw bàyyi nii nii nga koy defee baaxul xool karaw gaa ngi génn nii. tardé moo tax bàyyi ma defaral la ko comme ça mu gën a dëgër. tardé nga kay di ko yore moom ma ci dara da ngay dugg xam nga professeur bi dina xool ak yooyu waaw tardé kay nag moom baaxul moom. voilà nii baax na. heure bi moo jot moo tax waaw gaawantul rek comme ça doo tardé. eh kaay ay bébé ah. lii nga nar a jàngi jee nii tey jii lii waxtaanoon nañ ci ba pare ba nga xam sama position. yaay lii lu ci nekk yow tamit lii baaxul tere woon naa la ko. yaay ñëpp nii la ñuy soloo nii la ñuy soloo ñëpp nii la ñuy soloo taxul mu baax dama changé ci dawal nañ ay yaay yow tamit bébé dawal rek def li ma la wax. xam nga dinaa tardé rek waaw amul problème. su noo def naka jaba ci yàlla baax na àdduna metti na astantira yaa ngi doog a jóge marché. Birane. allo. maa ngi suuf nu mu demee yaa def nii. gis nga. macha allah. xoolal kay ma tuuti kër yi. kër yi tey sama tey. kër yi. ah oui toog tey nag moom tuuti laa la mën a may. astu. xam nga sama gaz bi dafa jeex. yaay sama gars te yi. yow Birane man mosoo maa jëndal gaz la. bul wax dara xool bu affaire yi neexee rek. mosoo ma jëndal gaz te man sama kër yi presque yow yaa koy jeexal. astu. tey moom tuuti rek laa lay may. non mais moom loolu may baax tey na. moom yaay tuuti sama laa gars yi lay yow tam may. tey moom. xulli lan la dama si yoon doxal waa yow doo dox sa dox mais yow mën a xullee lan la. mais man grand li ma doon seet gis naa ko. loo gis. li ma doon xool gis naa ko bu baax. dama ni lan nga gis. yow grand mënoo gisoo ni da nga war a jóge fii nga toog quoi yow. fan yow mën nga da ngay nekk ci gaale bi ku génn may ma 100 francs may ma 25 francs may ma mu wàcc kër yi mais grand mag ñi da nga war a wuti loo def jugal nga dóor yi comme ça gars yi. man faalewuma la man xoolal restuma la dunduma la yow da nga foog ni man xaw ma looy def yow yow lan ngay def yow waxal lan ngay liggéey man je me fous de toi xamal laa bëgg nga may ma tuuti ngelaw dama soxla air. gis nga grand li ma lay conseillé mooy nga nooyu bu baax gis nga bientôt ngelaw dañ koy jaay te ku jóobu doo jën. waaye góor nga naan ma. grand wuy ma maa ngi dóor yi gars yi dóor rek. yéen Birane. dóor yéen mën ngeen dimbali nit ñi ngeen may ñu jàmm tuuti ah kenn ku nekk lijjanti boppam ñëpp nekk si jàmm ah yéen daal yéen ay mag ngeen yéen tamit. xaw ma ne lay dóori xaw ma looy def mais ñëpp xam nañ li ngay liggéey defkat bi demal defi xam nañ lépp demal defi defkat bu bon bi waaye yow liggéey yow ma toog yow magum jëm. gis nga nag yow dëgg la sama gars yi mais tey jii dafa mel ni moom moo am raison. non ba dafa réew quoi loolu yëpp sama yoon nekk si. su ma réew ah magum jëm ah man def naa ñeenti yoon bac am sama bac ah man li ma doon laaj yëpp def naa ko ah man fii lay toog di xaar liggéey parce que lépp luñ ma doon laaj def naa ko ay xoolal sama toogaay bi dama ci kontaan dama ci bég waaw parce que 12 ans ngi nii maa ngi toog di xaar job te incha allah dinaa ko ama waaw. Ndiaye na nga def ça va bien waa kii du Nox waa kii kan la jànke na mën naa la de maa la raw ci loo ne maa ngi nii rek maa yaa ngi ci jàmm lu dëkk bi wax dëkk bi de maa ngi nii di soog a ñëw moo tax yow laa koy laaj. jànk dama la gëj a gis nekkuma fi woon. aha dama voyage woon. waaw. ci savais pas xaw ma ni woo nekkoo fi loolu la. pourtant maa ngi lay woo aussi jotuma la waaw fi ma nekk. waa mais Nox. mais ci loo ne yow. maa ngi nii. waa mais yow toj nga soirée ba dem. amul noo ko tojewul man yow laa àndal. kon yow soirée ba nga bàyyil ma ki nga xam ne dafa rëy lamiñ wax rek lay def. non man aw ma lu may wax ak moom parce que xaw ma ko man nekkuma fi woon. maa ngi nii di soog a ñëw déglu ma sama perruque laa bëgg nga jox ma ko dama ko soxla ah bon. oui mais nag sa perruque mi ngi kër ga bii moom greffage la dañ ma ko tegal.
dama ko teg mais ma jànk dama soxla sama perruque j'en ai besoin. waaw demee très tôt di nga ma gis sa kër ma andil la ko. xaaruma ba demee dama soxla sama perruque léegi maa ngi yóbbu bii soo ñëwee nga jël sa bos. yow yaa may def lii. waaye yow dama may sama jàmm. maa ngi lay wax benn affaire bu ma la fayee sa bor bul mer. defal lu la neex bu ma la defee rek def ma. Ah, Anta. Maman Ouleye. Oh, ma chérie, tu es toute belle comme ça. Merci beaucoup. Ay li moo fàttali. waaye yow ni nga mel nan la yow xale bii. dégg nga. xoolal il fallait me voir samay temps. mère Ouleye samay temps. waaye samay temps j'étais très belle. Parfaite. Ça se voit. J'avais les cheveux fii sama diggi gannaaw. fii la sama karaw doon. kon ne daan nga ko toj. teint bi nickel kenn waxatu ko. ay mère Ouleye samay temps. dama na la xale yu góor yi amul lu ma deful lu ma tojul xam nga rëb tëb rëb. loolu lépp la ko. wuyu ma nded de moo am moof la ko. sama bébé gis nga góor yi nii lañ doon def dañ ma doon rak. lii nii daal laay def nii rek soxla bi moom duma ko wax sax nii rek ñu xam li ma wax. loo bëgg ñu exécuter ko. waaye noonu rek laa ko doon doxalee. mooy toll ci dox ko. oh cey àddina. yaa ko fayda fulla xoolal fullay déglu ma xool ma man nii dama jàmm nii waay yow dégg yaa war a nii dégg la kër gi dama bëgg ngeen may yéen kan moo tax ngeen di xeex kan moo tax ngeen di xuloo nii sama biir kër di ma indi xaw la yow yaa ma jëlal may rayante fullay xool ma bu baax déglu ma bàyyi kii nga xam ne xeexul ak yow xeex kii lan la mënal lan wax ma dama bëgg ngeen may jàmm yow moo ko defal yow lan nga ma defal ba war a tax nga war a taxaw fii di am looy polémique di kii di leen yow ko defal waaye lii déglu ma man ma jaay nay bàyyi jënd la ko bàyyi sama aw ak sama ñaari jëkkër kii danañ wax dara amu ci man soo bëggee ma jaay sama kër passé sama jabar bàyyi sama njaboot lépp ngir yow merci tëj ko yow non non yéen da ngeen yow da nga yaakaar ne yow sa saw bi du ma jox xew moo tax nga taxaw fii tey sama kër di am loo jaar ma dolli yow lay def yow la yaakaar téléphone bi ko def wàcce ci suuf gis sama rax bi moom laa ko jox pour mu koy jouer yow 100 000 yi ma joxoon keroog bi borom bi moom laa ko jëndalee agent mi yi wës sa bu doy ma dama bëgg ngeen alal ma sama kër. bu ma def gën a leen ci. oui dégg nga foofu laa yem bëgg ma wax ci bëri. romb leen ma li ngeen def rek sama yaay dina ma am na ci jox man de ma xamante ne ci dama génn naa ko si mère Ouleye samay temps man daal vraiment man je ne la comprends pas mère bi moom mënta wax lu àgg à chaque fois rek day wax ba si yàgg mu dagg ko kii lan mooy problème am. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ca kaw ni rës déet du ni rës xaña day rëb rek di tëb di rëb tëb